kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokk jullit di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di ziyaarewaat bu baax tey am mbégte ci topp ngeen ñu topp suñu émission yi mu mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fan bi ak benn ci weeru koor di part 11e ñu continuer rek di wéyal waxtaan yi am solo yi ñu baaxoo def chaque heure bi di waxtaan yar ak i teggin di ci ànd ak sëriñ Ahmadou Diaw Xasaayid sëriñ bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaare mbokki taalibe yëpp di leen safoo bu baax a baax ci topp bi ngeen ñu topp mu mel ni dañuy wéyale rek suñu waxtaan yi ci yar ak i teggin sëriñ bi di la xamal bu baax a baax ni nga xamee ni noonu nga war a dundee ci biir société bi ni nga war a toogee ni nga war a tëddee ni nga war a nelawee ba fi nga war a nelawee yëpp rek mu la koy wax ba tax mu ni wa in xadarta laa takun saa naw mi bayna sawi yaxasatin fil xaw mi fa innahu laysa min al aadaabi isfii ma fiihi min al itaabi waaye nee na wa in xadarta ni mën nga laa takun bu nekk saa naw mi di borom nelaw bayna sawi yaxasatin ci diggante waroom yeewu fil xaw mi ci nit ña dafa jubloo wax ni bul nelaw mukk ci ñoo xam ni bul nekk ci mbooloo di nelaw ci seen biir ñoo xam ni borom yeewu lañ koo xam ni daal nelaw ñoo xam ne dañoo toog di waxtaan nga nekk ci seen biir di nelaw nee na bul def loolu nee na bul def loolu nee na fa innahu naka moom lay samina aada bi dit muy bokk ci ay teggin nee na bokk ci ay teggin li ci njëkk muy bokk ci ay teggin is ngir fii nekk na ci moom maa loo xam ni fii nekk na ci minal xitaa bi ci ay yaraanga nee na dafa jëllale ñàkk bokk ci ñàkk bokk ci ay teggin waaye yaraanga sax mën na la ciy fekk waaw mooy fekk ay nit ñu toog wala nga nekk ci biir nit di fa nelaw nee na loolu dafa bokk ci ay teggin waaye tamit yaraanga mën na la cee fekk ndax tubaarkàlla nit ki moom boo xasee nelaw moom xamatul dara ci boppam ndax nelaw daanaka deegu ndaw la boo xasee nelaw rek mën nañ na xamatoo dara ci sa bopp lu ne mën naa bàyyi ko ci yow bu ko defee tubaarkàlla yaraanga daal di am moo tax daal sëriñ bi jàngal na la bu baax a baax boo nekkee ci ay nit boo bëggee nelaw nga dem jug seet foo xam ne dañ fa mën a dalloo ji nga dem dalloo ji fa moo gën ngay nelaw ci seen biir kon mu mel ni loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi tey loolu lañ leen indi lool di leen ñaanal jàmm bu baax a baax te di ko sàkku ci yéen di yemale foofu suñu kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu